tey su fekkee dañ ñëw si religion bi y a des tarixa y a aussi ibaadu yi à côté nga gis ibaadu yi dañuy ñëw ne la carrément tarixa yi nga nekk du dëgg yéen tarixa yi ngeen ni ñoom ibaadu yi lu ñu nekk du dëgg mais au lieu ñoom ibaadu yi ñuy wax ay choses yéen ngeen di ñëw di leen saaga ndey di def ces genre de choses là di leen ay sëriñ ñu nga xamante ni mën nañ layeen seen tarixa bi ñoom ñu ñëw toog ak ibaadu yi maanaam si xel bu sell si juste waxtaan sénégalais yi comprendre ñu wax ni kat lii nii wala tarixa bi wala màggal bi wala ces genre de choses là fii lañ ko teg ak fii lii mooy dalil bi si alxuraan ak lii parce que yàlla lu mu wax dafa leer su fekkee da ngeen ni werante si diine donc dem leen si alxuraan bi ak sunna si xadis yi nga xamante ni moom la fi yonente bi bàyyi donc au lieu ñuy nekk fii nii di saaga diw di saaga parce que bon en tout cas man lu ma gisuma ibaad yi di saaga kenn parce que soo ñëwee nit ni la yow li nga nekk du dëgg yow soo mënul défendre mais demal ci sa sëriñ bu nga xamante ni yow si moom nga jébalu su fekkee am nga fulla am nga fayda quand même nga ne ko diw nangam wax na lii ak lii si tarixa bi donc man dama bëggoon xam ba xam lii mu wax dëgg la wala du dëgg nit ku conscient la wax nga dem laajte quitte à ce que sax nga wax sa sëriñ boobu noonu wala yaa xam qui que ce soit mu ñëw défendre leen ci loolu noonu pour yéen taalibe yi ngeen xam ni li nga nekk dëgg la su fekkee dëgg ngeen bëgg a dund mais ñëw di saaga nit yi sans pour autant nga indi ay mbir yu leer yu wane ni yow ci lu nga nekk dëgg la pour man loolu def la quoi ak nga xam ni yow ci lu nga nekk dara du ci dëgg que gars yi lu ñu lay wax doo ko dindi. bismillah barke borom Tuuba kon ñu ñëw tontu tout tànk boobu cuuj boobu nga xam ne bëgg naa wax ci diine mais yàlla dogalut ba nit ñi di jàngi ay baaraam yóbbuwuñ ko mu jàngi diine moo tax boo ko déggee muy wax ci logique ak xelam lay waxee mais ñama wut a tudd ab aaya ñama wut a tudd ab xadis boo ko déggee sax xadis lay wax nga xam ne da ngay xam ne jàngut mais bëgg naa wax ci diine ci déjà pour tontu la yow tu n'es pas bien placé maanaam maanduwoo pour mën a organiser débat suñu digganteeg wahabis yi ngay wooyee ibaadu yi parce que ci sa biir wax ci yépp ñun rek nga wax ne ñu dem wooyi suñuy sëriñ ñu ñëw layal li ñuy def màggal yeeg bindi xasida yi mais lan moo tax waxoo ibaadu yi ñu wooyi seen cheikh yi ñu ñëw layal li ñu leen di jiiñ ñoom ne ñoom nekkuñ ci alxuraan ak sunna kon foofu maanduwoo fi beneen bi nga ne ñu woo sëriñ bi mu ñëw défendre liñ nekk léegi buñ ko wooyee fan lañ koy woo ak kan mooy baromètre bi nga xam ne mooy juge ba pour xam ne ñun ci sunna lañ nekk est-ce que yow yaay nekk juge bi taxaw suñu diggante ñun ak wahabis yi wala ñun ak ibaadu yi ngay wax pour wax ne kii moo nekk ci dëgg kii moo nekkul ci dëgg man su ma waxee ab aaya ibaadu bi wax ab aaya nan nga mën a xamee ne maa wax dëgg wala moom moo wax dëgg maanaam yow da ngaa def loo xam ne nii alxuraan da la koo tere wala tax fu maa laysa laka bi ilmun bul dugg ci loo xam ne nii amoo ci xam-xam bu la neexee nag nga jël parti prise maanaam nga far moo xam te ku la gis xam ne ci ñi ngay wooye ibaadu yi ñuy wahabis yi ci ñoom nga far mais loolu du dara léegi yow bu ab yéefar dikkoon ne la li nga gëm ci lislaam du dëgg prouvel ma ne ñaari malaaka ñoo ngi ci sa mbagg yi ñu leen wooye aqib ak raqib prouvel ma ne yónent bi daa demoon ci asamaan si rañaani ban dalil nga koy jox yenn saa yi nga laaj ci dalil loo xam ne ni ak dof la maanaam laaj bi ngay laaj mooy wane ne yow dof nga te yow ku la gis day xam ne amoo xam-xam maanaam bu ab ku dul jullit ñëwoon bu la ëppee xel mën na laa détourner génn la ci lislaam léegi dama lay dimbale da nga ne ñun dañuy saaga da ngay génne ñiy tontu ci xam-xam ak ñiy saaga nga xool ñiy saaga lan lañ leen def bañ saaga ak ñiy wax xam-xam ndax ña ngi leen di tontu ci xam-xam bu ko defee nag nga doog a indi sa jugement mais li nga wax nii du dëgg déjà te ab jullit du fen kan ci wahabis yi wala ibaad yi ngay wax nga gis mu wax xam-xam nga xam ne xam nga weddi yomb na su ma dikkoon ne la li nga nekk du dëgg mais lan moo may wane ne am naa ay argument pour wane ne li nga nekk du dëgg da ngay indi maanaam ku wax xam-xam ci ñoom nga xool ndax tontu nañ ko ci xam-xam boo gi indee nag koo xam ne ni dafa ñëw ne la li nga nekk du dëgg mais kooku yaradi ko la ma ngi mel ni ñëw waa Charlie Hebdo rek dañoo ñëw ne l'islam caricature ko caricature yonent bi kooku ban xam-xam lañ koy tontu kon dama bëgg nga utiliser sa xel mi maanaam booy wax ti parle avec le cœur sa xol mooy sot mais da nga koo bëgg a rafetal camoufler ko masquer ko mais ñun comprendre dañ ay donga daara lañ ay taalibi lañ ñun ñoo nekk ci tarixa yi liñ nekk dañ koo jàng ba mu leer ñu gëstu ko ba mu doy ñu nekk ci bëgg cee dee dekk ci daje ceeg suñ borom boo bëggee débat yow wala yow da nga cee bëgg a laaj dara da ngay ñëw nga laaj ñu mais bu dee da nga dem ci suñuy noon laaj leen ñu naan la luñ nekk du dëgg yow loolu sa problème la man nee naa ñoom liñ nekk du dëgg du alxuraan ak sunna est-ce que dem nga ci ñoom ne leen ñu tontu ma ci xam-xam ba pare nga ne ñoom duñ saaga ci li nga gis mooy li nga gis bëriwul ñun de dañuy saaga te pourtant xam-xam la ñuy wax beneen bi nga ne ñun duñ tontu ci xam-xam xanaa gisoo vidéo bi kii nii xale bu ndaw la amagul sax 25 ans
nekk ci tarixa yi li muy tontu kenn ci ñoom mënu koo dindi te na mën naa laa ci citeel ay fukki yu dul jeex ñoom kan nga ci gis mu wax loo xam ne nii ñun mënuñ koo dindi maanaam tontu la sax perte de temps la quoi parce que da ngaa waxut xam-xam dama bëgg bu ëllëgee booy wax nga mesure parce que gis naa am sa yeneen vidéo da ngay xool ay tarixa par exemple ñuy fecci ak ñooñu nga ñëw di loolu du dara ma ngi mel ni ku dem ci l'islam xool kuy naan sàngara wala waaw Màkka di organiser ay concert mu ne lii mooy l'islam est ce que loolu mooy dëgg-dëgg l'islam est ce que ñëw nga ci texte tarixa yi xool lan lañ jàngalee ndax wóote naag alxuraan wala wóote naag sunna domaine bii nga dugg du sa domaine man dag maa xaw a nduru koo xam ne nii ay kaa lay gën a def ay fait divers su ma sañoon nga yem ci loolu daal wala boo bëggee wax ci diine nga dem jàngi ba ñëw doog dugg ci géew bi waaw léegi nag comme que da nga ne gars yi duñ saaga maa la may loolu ñun ñoo nekk noonu di wax xam-xam di ubbi téere yi taal suñuy caméra kooku di saaga ci ibaadu yi la bokk léegi boo paree à toi de juger jërëjëfe borom Touba. du ma seen morom ku ma fi wax lu ma waxul warul wax ma teppi la fa ndayam loolu na leer. na lii leer macha allah lii de mooy sunna Muhammad ibn Abdul Wahhab moom. wax dëgg